Bassirou Diomaye Faye jàll na moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat ndax xam ngeen Pastef projet collectif la waaye élection présidentielle dañ naan c'est le rendez-vous d'un homme avec le peuple moo tax collectif bi day jàppale góor nit kooku ñu tànn moo xam góor la moo xam jigéen la kooku nag ci sama tànneef day méngoo ak Bassirou Diomaye Faye tànn gi ma tànn Bassirou nag defe naa du bett kenn